ñu continuer suñu waxtaan ak yéen ci Yuusufa alayhi salaam. mu mel ni suñu waxtaan bi weesu ñu ngi woon ak yéen ci yonenti yàlla Yaquba alayhi salaam, ñi mu jëflante woon ak béyam boobu ñu joxoon ko mu doon rendi béy ba, te béy booba muy rendikat yaay jàngi taxaw ak jéebéer bañ ko joxoon mu jaay doom ja bay fa yaay ja. ci loolu am ñu ne jéebéer ba jooyoon na ba bët yi gumb, am ñu ne béy ba it jooyoon na ba bët yi gumb. ñu ne kon xanaa looloo tax moom it bu Yuusufa alayhi salaam demee mu jooy ba bët yi gumb. waaye fekk nañ ne nag lum ci mën a doon it nettalinu mag ñi la, ndax ñoom ñooñu sori ci aluwa. léeg-léeg ñu nettalil ñu li nga xam ne gisuñu ko. siira moo doy waar, kon loola nettalinu mag ñi la. almuhim ñun lu ñu teg suñu bët danañu ànd ak yéen ci suuratu Yuusuf insha allahu rabbi. mu mel ni kon Yuusufa alayhi salaam bi nga xam ne ay doom baayam dem nañ ba nar fexeel ko, moom Yuusufa dañu ko woo. bi ñu ko woowee ñu ne ko léegi di ko jaay politique, demal nga nettalil suñu papa ne ko mu bàyyi la, bu ko defee ñu ànd ak yow ñu dem sàmmi. bi ñu ko waxee Yuusufa dem nettali ko papam gàntal. kon seen mission bu njëkk bi échec na. ñu lijjantiwaat beneen. mais ci biir loolu ñu ngi gis ne yàlla borom bi ni muy nettalee yonent bi istuwaaru Yuusuf. nga xam ne suuratu Yuusuf di saar boo xam ne saar bu ñu ràññee la, ndax dëppoo nañ ne bu sa xol tàngee walla nga am lu la naxadi walla nga amit lu la metti, boo toogee tijji saw téere jàpp ba sell di jàng suuratu Yuusuf doo taxale kook moom lu dul ne buur bi yàlla dafa seddal sa xol.
kon suuratu Yuusuf ngeneelam bari na bi paase nettali woon nañ ne malaayika ya ca aljanna bokk na la leen di daan loobu li ñuy wax fii ñun léeg-léeg nga gis ku déglu turu yàlla ba ci yàgg daan nga gis ku déglu turu yàlla walla kuy dégg alxuraan di ko déglu ba ci yàgg rongoñam tuuru bu fekkee am na ci malayka yi fële ca aljanna nee nañu suuratu Yuusuf la ak suuratu Maryam kon gis nañ buur bi yàlla di ko nettali yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee nu ko buur bi nettali yonent bi ñu ànd ak yéen ci alquran ci suuratu Yuusuf ni ñu ko nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال